أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal grammaire arabe wala nga ne nahu wal irab ala kulli xaal loolu boo ko déggee di nga xam ne kon canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabia surtout lu jëm si nahu ak irab kon bu fekkente ne nahu ak irab yittal na la lool kon jàppal ne canal bi sa canal la kon ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi noo koy dooleelee nag yomb na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi comme nuñ ko jàngee woon suñu leçon bi passé bu ngeen xoolee mooy lan mooy jumlatul mufida bu ngeen xoolee jumlatul mufida moom la ñuy jàng ci dars bu njëkk bi waxoon nañ leen nag ngeen xool lu mel ni seen kaye fu ngeen mën a bind tamarin ni mooy exercice yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax parce que bunt bu nekk am na ay exercice yu ñu ci war a def bu ñu jàngee bunt bi ba mu jeex jàng qaid bi mooy règle bi léegi nag dañ ci teg mooy tamarin mooy exercice yi moo tax nag ma leen di soññ fekkente ne mun ngeen a am lu mel ni seen cahier nga xam ne spécial pour exercice yi la mooy tamarin yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser naxu bi wala tamit bu fekkente ne mën ngeen kaa bind ci commentaire yi incha allah rabbi ñu xool ko wala ngeen rejoindre ñu ci suñu canal WhatsApp incha allah rabbi foofu tamit mun ngeen a bind foofu réponse yi ala kulli xaal bu ko defee ñu mun kaa xool tey nag ñu ñëw ci suñu ñaareelu leçon ci téere bi di naxul waadix al juzul awwal tey nag ñu daal di ñëw ci suñu exercice di bunt bi di al jumlatul mufida léegi nag exercice bu njëkk bi mooy tamrin bu njëkk bi mooy ñaareelu tamrin bi lu mu njëkk a wax mooy lu mu ñu wax fii mooy iqra al jumla al aatiya wa bayyin kalimatin fi kulli wahidatin minha mu ne la iqra na nga jàng al jumla al aatiya mooy jumla yi di ñëw mooy phrase yi di ñëw lii la ñuy wax jumla phrase yi di ñëw nee na nga ko jàng boo ko jàngee ba pare nag mu ne la boo doo yem foofu kese de doo jàng kese yem foofu de déedéet boo jàngee ba pare wa bayin na nga feeñal alkalimaatin mooy kàddu yi na nga feeñal kàddu yi mooy wax ji na nga ko feeñal fi kulli wahidatin minha bépp jumla boo jàng na nga feeñal kalima yi mooy baat yi na nga feeñal baat yi nga ne ma bii jumlatul mufida la ñaari baat la bii ñett baat la bii ñeent baat la comme nuñ ko jàngee ci commencement bunt bi mu ngeen xoolee jumlatul mufida moom lañ jàng nañ ci ginnaaw ne jumlatul mufida mun naa nekk ñaari kalima ñaari baat mun naa nekk tamit ñetti baat mun naa nekk ñeenti baat loolu la ñu jàng ci bunt ba mu ngeen xoolee moo tax tey nag mu indil ñu exercice bu mel noonu mu ne ñu iqra al jumla al aatiya iqra mooy na nga jàng al jumla al aatiya mooy jumla yi di ñëw mooy phrase yi di ñëw na nga ko jàng boo ko jàngee ba pare mu ne la wa bayin na nga feeñal al kalimaati mooy kàddu yi mooy baat yi na nga feeñal baat yi fi kulli wahidatin minha bépp jumla na nga feeñal baat yi nga ne ma bi fii ñaari baat la bi ñett baat la bi ñeent baat la kon loolu da ngeen koy bind ci commentaire yi incha allah rabbi ñu mun ka xool léegi nag mu ne la assamaau mumtiratun assamaau mumtiratun assamaau mooy asamaan bi mumtiratun mu ngi taw gis nga assamaau mumtiratun asamaan si mu ngi taw boo xoolee fii tamit ñaari baat la bii jumlatul mufida la
wax joo xamante ne boo ko waxee ku ko déglu dina xam ne wax ju am maanaa la wax ju yenu maanaa la dina comprendre bu baax a baax lu nga ko bëgg a wax mooy asamaan saa ngi taw te boo xoolee tamit jumlatul mufida bi ñaari baat la mooy as-samaa'u benn mumtiratun moo nekk ñaar kon bi jumlatul mufida boo xamante ne ñaari baat la mooy as-samaa'u mumtiratun boo ko iraab tamit iraab bi benn la as-samaa'u day nekk mubtadaw marfuun mumtiratun mu nekk xabar marfuun ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ñaareelu misaal bi mu ne la alxadiqatu jamilatun alxadiqatu mooy jardin bi jamilatun rafet na lool boo xoolee tamit fii alxadiqatu jamilatun dafa mel ni ñaari baat la boo xoolee alxadiqatu mooy benn jamilatun mooy nekk ñaareel bi kon bi jumlatul mufida ba léegi ñaari baat la comme nuñ ko jàngee ci buntu ba mooy as-samaa'u wala nga ne al-bustaanu jamilun ñoom ñoo bokk ba léegi mu ñëwaat ci misaal yi mu ne la yanqati'ul mataru gis nga léegi boo ne yanqati'u mooy mu ngi taxaw mu ngi arrêté al mataru taw baa ngi arrêté gis nga boo xoolee tamit fii jumlatul mufida la wax ji yenu na maana wax ji bu ko wax dina comprendre ne taw bi mooy arrêté taw bi arrêté na mooy yanqati'u mu ngi taxaw al mataru taw baa ngi arrêté léegi boo ko jàngee ba pare nag léegi mu ne ñu na nga feeñal baat jumla bi ñaata baat la kon buñ koy feeñal day mel ni jumla bi ñaari baat la mooy yanqati'u mooy benn al mataru mooy ñaar kon jumla bi tamit ñaari baat la boo ko iraab tamit iraab danga naan yanqati'u mooy nekk fi'lul mudaari marfuun yanqati'u mooy mu ngi taxaw kon yanqati'u moom mooy nekk fi'lul mudaari marfuun al mataru moom mooy nekk fa'il marfuun beneen misaal bi fii tamit mu ne la yasiiru mooy mu ngi daw al saxaabu mooy nuage bi wala nga ne niir gaa ngi daw mooy nuage waaw yasiiru saxaabu mooy niir gaa ngi daw boo xoolee tamit fii yasiiru saxaabu boo xoolee tamit kalima yi mooy baat yi ñaari baat la ba léegi mooy yasiiru mooy benn as saxaabu moom mooy nekk ñaar ba léegi tamit fii ñaari baat la jumlatul mufida bi tamit ñaari baat la kon boo ko iraab ay yasiiru day nekk fi'lul mudaari marfuun ba léegi yasiiru day nekk fi'lul mudaari marfuun as-sahaabu moom mooy nekk fa'il marfuun loolu foo ngeen bind ko tamit seen kaye dina leen dimbali bu baax a baax beneen misaal bi tamit mu ne la tatla'u samsu mooy tatla'u mooy mu ngi fenk as-samsu jant baa ngi fenk gis nga boo xoolee tamit tatla'u samsu jumla boobu mooy phrase bi boo ko xoolee ñaari kalima la mooy tatla'u beneen bi di as-samsu kon jumlatul mufida bi tamit ñaari kalima la ñaari baat la ba léegi iraab bi benn la tatla'u day nekk fi'lul mudaari marfuun as-samsu nekk fa'il marfuun beneen misaal bi fi mu ne la tajifful ardu tajiffu mooy mu ngi woow al ardu suuf saa ngi woow mooy tajifful ardu ba léegi boo seetloo jumla bi tamit ñaari kalima la mooy tajiffu moo nekk benn al ardu nekk ñaar kon ba léegi jumla bi ñaari kalima la jumlatul mufida bi ñaari kalima la kon boo seetloo fii phrase yi yépp lu ñu fi jàng yépp as-samaa'u mumtiratun al-hadiqatu jamilatun yanqati'u al-mataru yasiru as-sahaabu tatla'u as-samsu tajiffu al-ardu boo xoolee jumla ji yépp juróom benn jumla yépp boo ko xoolee jumlatul mufida boo xamante ne ñaari baat la waaw lu mel ni al-bustaanu jamilun kon fii côté bi yépp jumlatul mufida boo xamante ne ñaari baat la léegi nag ñu ñëw ci beneen côté bi ñu xool ndax dinañ fa am jumlatul mufida bu am ñetti baat wala ñeenti baat léegi ñu ñëw mu ne la at-taa'iru fawqa as-sajarati at-taa'iru fawqa as-sajarati gis nga at-taa'iru mooy picc bi mu ngi fawqa as-sajarati
si kaw garab bi at-taa'iru mooy picc bi fawqa si kaw as-sajarati garab bi kon boo xoolee fii nii jumla bi mooy phrase bi boo ko xoolee ñett baat la jumlatul mufiida bi ñett baat la at-taa'iru mooy benn fawqa moo nekk ñaar sajarati mu nekk ñett kon fii jumlatul mufiida bi ñetti baat la mooy ñetti kalima mooy at-taa'iru fawqa sajarati boo ko iraab ba léegi at-taa'iru day nekk mubtada marfuun fawqa nag day nekk zarfu waaw fawqa day nekk zarfu makaan léegi as-sajarati léegi boo paree nga ne fawqa mudaaf as-sajarati mudaafun ilayhi yooyu yëpp dinañ si ñëw incha allahu rabbi si iraab bi bu si nekk am na iraabam spécial am na buntu spécialam fii dalaa bëgg a jàngal rek lan moo nekk lan moo pour nga xam pour nga comprendre lan mooy nekk jumlatul mufiida boo comprendre lan mooy jumlatul mufiida ba pare nag incha allah rabbi bu si nekk mooy mubtada wala xabar wala zarfu zaman wala jaar majruur wala fi'lul mudaari fi'lul amri fi'lul maadi yooyu yëpp dina li si defal buntu spécial pour nga xam i'raab bi instant bi moom lu mu ñu bëgg a jàngal mooy nan nga xamee lan mooy jumlatul mufiida ak lan moo nekkul jumlatul mufiida loolu mooy objectif bi kon at-taa'iru fawqa sajarati boo xoolee ñetti baat la at-taa'iru mooy benn fawqa moo nekk ñaar as-sajarati nekk ñett beneen bi tamit mu ne la yaqtifu aliyun al azhaara yaqtifu mooy mu ngi dagg aliyun ku ñuy wax aliyun al azhaara ay fleur gis nga ku ñuy wax aliyun mu ngi dagg ay fleur boo xoolee fii tamit yaqtifu aliyun al azhaara boo xoolee jumla bi ñetti baat la mooy ñetti kalima yaqtifu mooy benn aliyun moo mu nekk ñaar al azhaara moom moo nekk ñett kon boo xoolee fii jumla bi ñetti baat la jumlatul mufiida bi ñetti baat la beneen misaal bi tamit mu ne la yalaabul xilmaanu bil kurra yalaabul xilmaanu bil kurra kon nga bàyyi si xel ne at-taa'iru fawqa sajarati ak yaqtifu aliyun azhaara ñaari jumlatul mufiida yi ñaari ñetti kalima la moo ñetti baat la am léegi nag mu ñëw si yeneen yoo xamante ne ñeenti baat lay am mu ne yalabul xilmaanu bil kurrati yalabu mooy mu ngi foo yalabu mooy mu ngi foo al xilmaanu xale yaa ngi foowee bil kurrati ak bal gis nga xale yaa ngi foowee ak bal mooy yalabul xilmaanu bil kurrati boo xoolee tamit jumla bi ñeenti baat la mooy yalabu mooy benn al xilmaanu moom mooy nekk ñaar bil kurrati baa bi xarfu jarrin la baa bi kalima la baa bi xarfu jarrin la kurrati mu nekk ñeenteel bi kon boo ko iraab ba léegi yalabu day nekk fi'lul mudaari marfuun al xilmaanu moom mooy nekk fa'il marfuun bil kurrati al baa xarfu jarrin kurrati mu nekk jaar majruurun boo xoolee fii tamit ñeenti kalima la jumla bi jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti baat la am mooy ñeenti kalima yalabu benn xilmaanu ñaar bi xarfu jarrin bi mooy baa bi mu nekk ñett kurrati bi mu nekk ñeent beneen misaal bi mu siy joxe mu ne yanzilul mataru min as-samaa'i yanzilu mooy mu ngi wàcc al mataru taw bi min as-samaa'i bàyyeekoo si asamaan si waaw taw baa ngi wàcc jóge ko si asamaan si loolu mooy yanzilul mataru min as-samaa'i boo xoolee tamit jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti baat la mooy ñeenti kalima bu si njëkk mooy yanzilu mooy nekk benn al mataru moom moo nekk ñaar minas samaa'i min bi xarfu jarrin la min bi kalima la baat la samaa'i moom moo nekk ñeenteel bi kon fii tamit jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti baat la léegi tamit boo ko iraab bi benn la yanzilu day nekk fi'lul mudaari marfuun al mataru moom moo nekk faa'il marfuun min xarfu jarrin as-samaa'i mu nekk jaar majruurun boo xoolee tamit jumlatul mufiida bi ñeenti baat la beneen misaal bi mu ne la tasiiru sufunu fil bihaari tasiiru mooy mu ngi daw as-sufunu gaal yaa ngi daw fil bihaari si géej si ay géej gis nga tasiiru sufunu fil bihaari gaal yaa ngi daw si géej yi boo xoolee tamit tasiiru sufunu fil bihaari boo xoolee jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti kalima la mooy ñeenti baat tasiiru mooy benn as-sufunu ñaar fil bihaari fii xarfu jarrin la kalima la bihaari mu nekk ñeent gis nga tasiiru benn sufunu ñaar fii ñett bihaari ñeent kon fii jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti baat la ngeen bàyyi ci xel
boo ko i'raab tamit tasiiru day nekk fiilul mudaari marfuun tasiiru fiilul mudaari marfuun as-sufun moom mooy nekk faa'il marfuun fil bihaari fii xarfu jarrin ngay wax al bihaari mu nekk jaar majruurun misaal bu mujj bi tamit mu ne yastaddul bardu fawqal jibaali yastaddu mooy mu ngi tar al bardu seddaay bi fawqal jibaali si kaw xeer yi gis nga boo xoolee tamit jumla bi jumlatul mufiida boo xamante ne ñeenti baat la bu si njëkk mooy yastaddu mooy benn al bardu moom moo nekk ñaar fawqa ñett al jibaali mu nekk ñeent ngeen bàyyi ci xel i'raab bi tamit benn la yastaddu day nekk fiilul mudaari marfuun al bardu nekk faa'il marfuun fawqa mu nekk zarfu boo paree nga ne fawqa mudaaf al jibaali mudaafun ilayhi yooyu yëpp dina ñëw si i'raab bi ba mu gën a leer mooy baabun zarfu incha allahu rabbi kon fii la ñuy yemale tey suñu leçon bi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax ngeen bind exercice yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser surtout i'raab bu ñu ñëwaatee incha allahu rabbi ñu ñëw si suñu ñetteelu exercice bi incha allahu rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.